أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين
وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. أما بعد، فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد، فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يقتفيه، صلى الله وسلم عليه الله في آله وصحبه وكل من طلاه. وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والحقائد والأقوال والأفعال لوجه الله القائد، وأحسركم فيه وبعد عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci sunu borom bi subhanahu wa taala, di ko takkaayal wépp melaw wu yàlla ci moom te di ko soril wépp melaw wu yellul ci moom sunu borom subhanahu wa taala. di sant sunu borom bi nga xam ni bépp jaam boo xam ni jox nga ko sa lépp mu téyel la sa lépp. boo téyee sa bopp, boo téyee sa lépp mu bàyyee la ak sa lépp. di sant yàlla sunu borom mi nga xam ni jaam bu mu téyel boppam saytaane du am ci yow aw yoon mukk. di sant yàlla mi nga xam ni moo nu bind, moo nu moom, moo nu melal te it moo nu kàttanal. te bi mu nuy indi fii ci kaw suuf tàgguwu ci kenn te diisuwu ci kenn. bind gim nu bind it ci kàttanam ak nameelam it tàgguwu ci kenn te kenn nit jàppaliwu ko ci, kenn nit dimbaliwu ko ci. mu andi ñu ci kaw suuf bi ñu jógee ci moom suuf di suñu wàccuwaay bu njëkk. mu andi ñu fi ngir nattuñu ba xam kan ci nun mooy ki gën a rafet jëf ci digganteem ak boroomam boo bii nga xam ne moo ko bind, melal ko, kàttanal ko. nu fekkente it ci kaw suuf, waaye nag ni nga xamante noonu lañ fi dikkee kenn ku nekk bi muy dikk ànd yow dong, booy dellu it di ànd yow dong, na nga xam ne yàlla moom mi moo nu fi indi. kenn ku nekk ci nun na am yëg-yëgu ne yàlla bi mu ko fi indee te taggu ci kenn, diisoowu ci kenn, te nem ko melalee it kenn dimbaliwu ko ci, mbooleem li mu war a am ci kaw suuf lépp balaa raw xam di teqalikoo ak jëmmam dana dajeeg loolee. gépp xéewal gum namm ci yow su waa àdduna bépp takk woon ba dëgër ci seen kàddu, ci seen jëf, ci seen melo, ak fu nu mën a jaarale seeni pexe ngir bëgg xéewal googee dañ ci yow, te soobut sunu borom lu toll ni deedee wi mënuñu ko dindi ci xéewal googee. waaye adduna bépp it bu ñu daja woon te suñ borom na mu ci yow xéewal, ñoom ñëpp ñu maase bëgg laa indil ay njariñ ak xéewal te suñ borom andu ca, lu toll ni deedee we du mën a agsi ci yow. kon yàlla moom mi mooy buur bi mat a dellu, mooy buur bi mat a sant, mooy buur bi mat a gërëm, mooy buur bi mat a bàyyi xelit. ndax doomu aadama yi kat li ñuy bari bi ngay dikk ci kaw suuf ñii fi nga leen fekk, ñii fi lañ la fekk, waaye booy demit ñii fi nga leen di bàyyi, ñii fi lañ lay bàyyi. suñu wàccuwaay bu njëkk bii nag nga xamante ni mooy kaw suuf, suñu fiy jóge suñu wàccuwaay ba ca topp mooy kuusu bàmmeel. kenn ku ci nekk nag sa yitte jépp war ngaa fexe ba mu doon sa kër goo gii te bañ a yittewoo leneen. ndax kër goo xamante ni kat naka sunu sang ba waxee woon loo fa defut doo ko fa fekk, loo fa def ma ngi la fay nekk, lu mu bari loo jëf buñ ko yëtee sunu borom danaan yóbbul teg ko fa rek heure bu ñëwee fekk ko fa. kon nag sunu kër googu war nañ koy bàyyi xel bu baax. waaye nag ëllëg dekk it war nañuy bàyyi xel loolu baax, xam ne lu am la, lu wér la, te kenn ku ne ëllëg da nga dajeek sa borom ba jàpp ne yow dong la bindoon. daje googu it kenn du leen ñetteel, yàlla moo lay laaj, yow sa jëmm ngay tontu. sa juróom-ñaari cër yëpp fu ñu jaaroon it danañ fa jaar nañu fa jaare woon ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. kon nag ku am koy bàyyi xel, nay sa borom bi la bind, nay sa borom bi la fi indi, nay sa borom bi la fiy jële, nay say borom bi lay laaj ëllëg te man laa yóbbu aljana bu ko soobee mu yóbbu la ca safaan ba. kon yàlla moom mi moo mat a bàyyi xel, waaye amul benn doomu aadama boo xam ne yaa ngi daagu di dox ci kaw suuf nga war koo bàyyi xel ci say jëf wala ci say wax. bu nit ñëpp maase woon ànd ñoom ñëpp naan diw moo fi gën, diw moo fi gën, diw moo fi gën, mooy yuñ ko mën a jaarale ak wax fuñ ko mën a jaarale ba siiwal loolee ba tasaare ko, te yow nga yër sa bopp xam ni sa xol moo gën a tir xol yëpp ba mel ni xol Moodu Ajara Mbakke, dellul ci yàlla sa borom mi la bindoon, fexe sa xol set wicc ba booy dellu ci moom làq ngërëmam mucc texe te bañ a bàyyi xel nit ñi loolee ñu lay wax. waaye bu la wóoree ni it sa xol set na wicc, ëmbaloo ca kenn lu ñaaw, waxoo ko ca kenn, jëflante woo ko ca kenn, te sa digganteeg sa borom it leer na naññ te set na wicci,
nit ñi yoon wuñ mën a jaar ak fuñ ko mën a awale ci ni diwa fi yées diwa fi yées diwa fi yées ak fuñ ko mën a jaar rek luñ ko tasaare dellu ci sa bopp yow te bañ a dellu ci nit ñi. su boobaa da nga xam yow yaay kan gannaaw sa jëmm yi da nga xam ni yàlla moom xam na ne yow yaay kan loola nag na la yitteel bu la leneen yitteel bu la keneen yitteel. nu bàyyi xel ni kullu si ni'matin mahsud moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale képp ku suñ borom jox xéewal rek xamal ni am ngay noon am nga ñu la añaane am na ñooñ buñ sañoon xéewal googee dañ moo xam ab taar la moo xam xam-xam la moo xam juddu la moo xam pouvoir bu la yàlla jox la moo xam daraja ju la sunu borom jox la rek xamal ni am na ñu la ko añaane te añaan nag su taree ba tar dana tax nit ki dana jëf lépp lu mu mën a jëf ci wax ak jëf ak melo ak anam gum ko mën a jaarale ngir bëgg lii mu la añaane deñ waaye nag na fekk loolu suñ borom ànd ca de ndax da ca am loolu de suñ borom moo koy bind ci jaam bi amul benn jaam bu mën a wax ba dindi ca jaam boobee la suñ borom namm ci moom te suñ borom la mu namm mooy am waaye du caa génne jaam bi li nga bëgg ci jaamub suñ borom bi moom la yàllay def li yàlla bëgg ci jaamam mooy lay am. ndax boo ko seetoon tey ñiy bëgg réew mi ka yàlla dogal ñu di ko xëccoo ka yàlla dogal mu jot ci ñu jotut ca bëgg a jot yoon wun mën a jaar di ko galgal ña ngi koy def ngir galgal ko bala mu yore rot ci suuf ba ñoom ñu for waaye ña nga xam ne takk nañ yeneen ni ndombay tànk it ñu bëgg loola te yàlla dogalul ñu jot ca te nanguwuñ dogal suñ borom ni yàlla séddalee kenn ku ci nekk cër ba mu la jox ndax nahnu xasamnaa baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya wa fil aaxira yàlla mooy ki séddale cër yi ku ne la nga ne na nga mel ak la nga am ak la nga yor yàlla moo ko yëkkati teg ko ci sa loxo kenn mënu koo nangoo ci sa loxo ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala kenn mënu te fexe ba mu deñ te loolu sunu borom subhanahu wa taala andu ca loolu buñ nga xamee rek muy nangu dogalum suñu borom danañ nopp lu nun ñëpp ba ci ñu nekk ci bureau yi am na ci ko fa béréb ba mu nekk di fa liggéeyee am na poste yom fa seere yoo xamante ni am na ñoo xam ne xatal na leen sonal na leen jàpp nañ ni daraja ja ñoo ranaame kooko wàññi na ko wala kookoo ko jël ba ci ñi nga xamante ni promoteur de suuf lañ di liggéey ci wàllu suuf yàlla di leen ca jox ay ndam jàpp am na ci ñoo xam ne jàpp nañu kooka kan mooy leen di xatal ba liggéey wala yàqub deram wala lu ne danañ ko def ngir bëgg kookee ñu déstabiliser ko ba nga xamante ni lam doon am dana ko rëcc ñëw ci seeni loxo waaye ci wàllu adduna it ni ki noonu it ci wàllu alaxira tey ñi nga xamante ni tey dañ leen di tudd ku mën a doon nga xam ne la nga yëngu moo xam sëriñ bi jàngale la yàlla ubbi ko ci mu mën a jàngale lool xam yoon wa muy teg ay gonem ci jàngale koñ ba mu ne bu ràññee koo ca loola am ñu fa ne defe ni kat kii kat njàngale mii moo gën a dox suñu mos dañuy daal di bëgg a yàq der kooku ngir bëgg nit ñi duutuñu fa yóbbooti seen i doom ni ki noonu it ñiy gindi nit ñi di leen teg ci siraatal mustaqim di leen teg ci dëgg ak njub ña nga xamante ni xëy na bëgguñu nit ñi yeewu bëgguñu nit ñi tege ci yoon bëgguñu nit ñi seen xel dellu ci yàlla ke leen cay delloo di leen teg ci woowee yoon it ñu jàpp ni da leen di xañ doojee daraja dañu amit yoon wu mën a jaar ngir kar nit ñi digganteem ak kookee ak mooy yuñ ko mën a jaarale danañuy def lu mel noonee waaye nag tëriwut yàlla moom lam bind kenn mënu caa dindi toll ni day we ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bi mu feeñee ñi nga xamante ni ay yahuud lañu woon muy siif yi amoon na daraja yun yore woon yoo xamante ni tey bu yonent feeñee rek gis nañ ni nit ñi ñëpp ñu ngi fàq jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko tuumaal lu ne di ko juñ li ne ak njabar la yore bu leen ko déglu bu leen ko xool nguur la bëgg fenn ñu njëkk ña la dajale teg fii lu baree bari ñu di ko tuumaal ak aka jiñ ba ci Mawlana Cheikhna al Khadim ak mag ñu baax ñi ko jiitu woon ñëpp tey jii am na ci leetar yoo xamante ni bu ñu la waxoon ni sëriñ bi bul defee ni tubaab bi dong la jotee loon déedéet waaye am na ñu nekkoon ci biir réew mi ñoo xamante ni ay nit diine lañ leen tudde woon ñoo xamante ni nit ñi dañ doon sosi ñoom ngir diine waaye jàpp nañ ni sëñ bi su mbiram jógee seen mbir yàqu ñoom tax na lu ñu man ci kar nit ñi ci yàq ab deram danañ koy def ngir bañ nit ñi jublu ko loolu ñu bàyyi ko xel bu baax kullu si nihmatin mahsud xéewal goo gis nag dafa am lu ko suñ borom booleel faw moog loola ñooy ànd ak xéewal googee xéewal gu man di doon saa soo bañee loola topp la nag na nga fa ne teg gi xéewal ga te seeti leneen loolu mooy lu wér ku yàlla xéewale am na nga xam ne yàlla nattu na la ci nit ñi na nga ko nangu nanginu wér na nga ko nangu nanginu rafet ku yàlla féetale ngay jiite fi béréb ba ci jumaa yi ak jàkka yeeg yëpp yaa ngi dégg coow yi ci am loolu lépp lu mu doon xëccoo daraja rek diw wóorumaa jiite diw maa ko fi njëkk diw jiituwuma fi xeet yu mel noonu dong lay doon ngir ñàkk na nga dogalum suñu borom ka jiitulul boppam ka des gannaaw it bu mu jàpp ni moo desal boppam gannaaw kon nag lu mu man di doon nit ki na ca ànd ak sago na ca ànd ak xel na ca ànd ak dal xam ne yàlla ci boppam mooy aji séddale ji waaye keneen séddalewut kenn séddul boppam it Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké dafa toog ak ay nit
ku ñuy wax sëriñ Abdoul Wadoud sëriñ Aliou Ndiaye Guédé sëriñ Amdi Moustapha Mbacke Njaareem ak ku ñuy wax Basiiru Ndiaye mu wax ne ndax jamono ji fi mu ne nit ñi kenn seetutut looy wax kenn xamutut foo jëm ndax waxtu wu ne dañuy boyal seeni kàddu ci loo xamante ni amuñ ca lu leen leer te xamuñu ca dara te nit ki de soo bëggee sa jaamu yàlla rafet da ngay boole maandu ak rafetal ci lépp loo xamut ak lépp lu sa yoon nekkut na nga ca maandu ndax kenn ku ci nekk day sa ayib bi bopp war na laa doy wadis ayib bi keneen wadis ayib bi leneen Cheikh Mouhamadou Fadil wax ñooñu ne leen sippi bàkkaari jàmbur yokki ci say bàkkaar as gor waru koo def wala ab julit rawate na ko yaakaar borom baraag bi borom baraag bi nag booba Serigne Touba fi ñu ko denc ab baraag moo fi nekkoon waaye boobu melagut nii mu mel ndax loo xam ne du la jariñ te dalay lor sa yooyu bopp war na la caa doy kenn ku nekk ci noonu yaa ngeeg sa ay bi bopp yoo xamante ni war na laa doy sëkk nooy fexe ba mu deñ nooy fexe ba sa ru set noo fexe ba rëy dañ ci yow noo fexe ba añaan dañ ci yow noo fexe ba njistal dañ ci yow noo fexe ba rëy dañ ci yow ak yu mel ni ki noonu war na laa doy sëkk soxla waris ay bi jàmbur mu teg ca wax ca ñoom ñooñee kenn ne ko asgor day ñime tuuma la taxoon ma wax ko nag dafa am waaye yàlla joo xam ni da doon dox jëm ci yàlla lu ne mu di ko def ngir bëgg a àgg ci pays suñ borom ba te munta fexe ba àgg ci pays ba mu ñëw di ko wax sëñ Fallu booba sëñ Mbàkke Buso mi ngi teew ci kanamu sëriñ Mbàkke Buso mu ne ko di nga julli di nga woor di nga def li yàlla santaane lépp waaye dangaa ragal tuuma te tuuma day yëkkati waaye yàlla ba mu ko waxee loolee jëmm joojee kilifa la xam nañ aw turam xam nañ aw santam xam nañ fa mu dëkk daal di dem bàyyi ba 7 heures ci ngoon nga xamante ni nit ñaa ngi fi di naan wala takkusaan nit ñaa ngi ci këram di naan si café ak xeet yu mel noonu mu dem fële gis fa as ndaw mu gis jenn waaye rek ci bëkk néeg wala taalibeem ne ko demal wutal ma fële as ndaw mu wutal ko as ndaw mu indi ko ci kër gi seet fa mu ko fi dalal ne ko nag damaa bëgg nga ne fi ba 7 heures ci fajar nga bàyyi ba nit ñëpp ñëwaat nga door a génn ba mu génnee tuuma joojee topp ko lool te fekk ne moom jotiwut ak kee dara mbam mu ma rëy lool ñu di ko soow fu ne keroog la am lam doon wut ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala benn ca taalibe yi nag di dem ñuy dem ba mu yàgg lool mu ne man daal lii war na maa laaj soxna si ba xam ba mu ko laajee mu ne ko fa mu ma tegoon dalal ma fa day bi guddi jotee naafila la fanaanee geestu ma sax difu ko kon tuuma joojee tuuma lu yëkkati waaye suñ borom la loolu nag ku ko xam doo tontanti ay tuuma doo ko fayantoo doo ko yëg ndax da ngay yëg yow yëkkati ko gañ cay lam lay yëkkati ak lam lay jariñ da nga koy xam walis nga cay dugal sa kàddu sëriñ bi nee na bi sëriñ Mbàkke Buso jullit bu boolee juróom-ñeent yii mucc ci adduna ak alaxira ragal yàlla nun ñépp war nañoo natt sunu bopp ba xam ragal nañ yàlla wala déet ragal yàlla doonut lu la nit ñi di waxal de diw dafa ragal yàlla déedéet xoolal sa bopp diw dafa ñeme yàlla it bul ko lijjanti bul ko seet diw am naa fiq la bul ko lijjanti bul ko seet diw def katu lu ñaaw la bul ko lijjanti bul ko seet seetal sa bopp sa xol nit ci boppam lay dellu ak ci yàlla waaye doo dellu ci nit ñi ak seeni wax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni sa yaqiini bopp na gën a wér fuuf li nga xamante ni moom la la nit ñi di njortal ak li la nit ñi di foogal kon nañu xool ba xam noonu ragal nañ yàlla wala déet la yàlla santaane ña ngi koy def wala defuñu ko lam tere ña ngi koy bàyyi wala bàyyiwuñ ko mu ni boo ragalee yàlla it nga ragal ku ragalul yàlla ndax ku ragalul yàlla it mat naa ragal ndax koo xamante ni la muy wax te du dëgg du ca bàyyi xel bàmmeelam la muy jëf te du dëgg du ca bàyyi xel bàmmeelam la muy melowoo te du dëgg du ca bàyyi xel bàmmeelam kooku mat naa ragal bu ca boolee añaan nag kookee mën na tukkal adduna daanaka ndax ka mu añaane dana sos lu ne dana melal lu ne dana def lu ne ngir yàq ko kon nag ku ragalul yàlla it mat naa ragal ndax du bàyyi xel rëy wax lu du dëgg du doon dara ci moom lépp lu mën a def ci ki mu añaane it dana ko def te loolu it du ko bàyyi xel moom ndax ragalul yàlla te yow mi ragal yàlla bala laa jooyoon a jàpp nga jóg ni leekee di jëf naa ko ci wuy wala naa ko ci tontu mu dolli la lu gën a rëy lam la waxal fopp mooy tax bu la am soxla ci loolu mu ne ko ragalal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon nit ki na xool jikkoom li ñu wax rasaa'ilul qalbu muy rëy
muy añaan muy naw jëf muy njistal muy wax lu du dëgg muy yéene nit ñi ab safaan muy jëf bëgg ñu di ko tudd muy jëf ngir nit ñi loolu lépp nañ ko génne ci sunu bopp tey jëf te yàlla rek a tax lépp loo xamante ni dëpp wutug la yàlla gërëm ñu fexe caa dañ bu nu juumee ba def ko it bu ñu amug rëyug tuubal sunu borom subhanahu wa taala ndax suñu borom ni mu bëggee ci jaam buy tuub waxtaane nañ ko ba tàyyi bàyyi ko bon it ndax nit ki it su fekkente ni dafa safaanoog lu bon dafa safaanoog lu baax it mat naa wattandiku ndax boo ko jegee it mu yóbbaale la kenn tënewu la ci feebar bii ñuy wax yàlla na nu ci yàlla musal te gën cee sàmm réew mi ak réew yëpp te réew ya ko yàlla def yàlla teggi ko fa ku ko amee nga dem taxoog moom dal di koy amee fa saasa rek mooy tax nit ki am na melo yooyu bu ko yàlla nattoo mu dal ko sori ko te dee ko ñaanal nag yàlla musal ko ca waaye nag yow it sori ko bala laa wàll ndax ràmm ji wàllekat boo ko jegee rek mu daal lay wàll fi saasa bàyyi fi bon it ba tey noonu rek nit ki moom bu la baax të seetal ña baax nga ànd ak ñoom bu la safaanu baax të it seetal ña safaanoog baax nga ànd ak ñoom béréb bañ koy defee it na nga koy wattandiku na nga koy daw ndax loo baax të jóg ci béréb bu safaanoog baax it bu yàggee nga mel na béréb ba mel lu mu xamul bu mu ko wax te léegi nag nit ñi li ëpp ci doomu aadama yi léegi lu ñu xamul rek ca la ñuy nekk di commenter àttan na ko ñime na ko sañ na ko bettuma xamoon naa ko ndokk te la ñuy wax lépp dara lañ ci xamut kenn mënu caa tegub kamil teg ca sa loxo ne lii lu wér la diggan dem képp moom ngay def te yonent bi day nit ñëw na ci moom ne ko damaa bëgg nga tegtal ma jëf ju ma yóbbu aljana mu ne ko téyel ma salaamiñ wii mu waxaat kooku mu ne ko téyel ma salaamiñ wii mu waxaat kooku mu ne ko téyel ma salaamiñ wii ba ca ñetteelu wax ga lam ca teg xaw na koo jéppi ne ko xanaa xamoo ni ëllëg ñi ne ci biir sawara la ëpp la leen ciy dugal mooy seen làmmiñ wii lañ téyewut ab jullit day téye aw làmmiñam li ñu wax ci biir xutba bi léegi nit ki na nga ragal yàlla bàyyi xel bis penc na nga gëm yàlla bàyyi xel bis penc ba ngay wax aw yiw wala nga noppi lu mu mënul it bu ko def ndax def loo mënul riccu dong lay jur lépp looy seet ba di ko def ci sa digganteeg sa borom nay loo man te yàlla rek tax nga di ko def lépp loo seet ba di ko def ci sa digganteeg sa moromum jaamit na nga ko seet ba muy loo man te yàlla tax nga di ko def loolu mooy li am solo waaye bul ko def ngir njistal nit ñi moom képp kuy def ngir ñoom bu ñu la gërëmee tey bu subaa ñu xarab la bu ñu ànd ak yow tey bu subaa ñu wan la gannaaw kon nag yàlla dong moo mat a seet waaye keneen mutta bàyyi xel def lu moomul mu maandu ca léegi nag lu jafe ngi noonu ba tey maandu ci lu sa yoon nekkut ak loo moomul nga maandu ca yaa ngay lijjanti bu dara tege woon fee nga jàpp ni léegi kenn moomu ko sax yaa ngay xool naan naa dem jéem caa teg loxo ba xam dara dana yëngoom déet bu dara yënguwut nga daal di leewal bu dee suuf la bu dee luñ teg fee la wala lu fa nit fàttale wala leneen lu mën di doon nga dem ne naa fa móol dara rek boo toogee ay fan te kenn yënguwut ma daal di tàmbalee fondement boo toogee ay ab diir te kenn yënguwut ma daal di yëkkati bari na ñooñ loolu la noonu la ñuy defe yu bare te loolu nag bokkut ak li nga xamante ni mooy dénkaaneb sëriñ bi kon nag maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk foofu waaye man di nekk ci nun na góor-góorlu ci ak ragal yàlla na góor-góorlu ci ak maandu na góor-góorlu ci ak rafetal nanu bokk bàyyi xelit sunu borom bi nu bind kenn ku ci nekk xam ni jëfam ak waxam ak yéeneem lépp mi ngi koy xaar ci biir bàmmeelam te ëllëg bu taxawee ak boromam it loolee dana ko def man nag maa ngi seereel sama cant mbooloo mépp ak jullit ñëpp ak taalibe yépp tey jii day laa gën a sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci la ma ko daan sant tey jii laa ko gën a sant cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem yoon wi nga xamante ni noo ngi ci it muy jublu yàlla sunu borom bi nga xamante ni moo nu bind moom nu melal nu kattanal nu te teg ko ci alquranul karim ak sunna teg ko ci njàngalim Sëriñ Tuubaa ñu teg ci sunu tànk sunu ruu teqaliko sunu jëmm képp moo nu ci mën a teggee amut lu jaam di def amut lu jaam di wax ba tax loolee ñu nekk ñu teggi ca sunu tànk lu toll ni dee we amuñu soxla nag ci keneen amuñu soxla ci leneen maa ngi dénk sama bokki taalibe yi fépp fu fi nit ne na nga farlu ci jub na nga farlu ci dëgg na nga farlu ci maandu na nga wattandiku werante Sëriñ Tuubaa daa wax ni su ngeen nekkee ci dëgg sax leen ci su ngeen nekkul ci dëgg dellu leen ci dëgg te nuppi jamono ji jamonoy jekki la ak nuppi ak liggéey ak jaamu yàlla ku bëgg a mucc ci loolu ngay nekk du jamonoy tooñ du jamonoy fayu ak tooñ ku ragal yàlla nag mat naa ragal ndax nit as gor bu la tooñut
waxu la lu ñaaw jëfu la lu ñaaw ngay wëlbatiku di jël ab safaan di ko dóor ci moom am na ñoon day seenu der posen la posen nag soo ko lekkee léegi te dal di looy lor nga jàpp nga continuer di dem da nga dem ba dajeeg loo xamante ni da nga nu siiwa génn ca loolee te loola du la ca mën a génne su boobaa as gor day wattandiku tooñ moromus goram as gor day wattandiku tooñ yàlla waaye day wattandiku tooñ moromus goram tey maandu tey rafetal nun day yoonu baax wi ñu suubu teg ci suñu tànk gisuñu kuy dox ci kaw suuf sii nu nekk wala lu fi nekk lu nu jaral geesu jëm ca loola lu dox jëm ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala jaare ko ci ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci njàngalem Serigne Touba nun jullit ñëpp nanu fas yéenee boole suñu bopp te nekk benn jullit bu ne loo dégg ci sa mbokkum jullit natt ko def ko muy am mbubb nga sol ko ba xam loolee tey ku la ko tegoon dana la neex wala déet lépp loo bëgg nit jëflante ko yow bul ko jëflante ak nit ñi lépp loo bëgg nit wax la ko bul ko wax benn jaam bu man di doon ndax kenn ku man di doon ci kaw suuf jëf nga loo xamante ni teg ci sa tànk bëggoo benn jaam yëg ko te yàlla mën naa feeñal lépp lisaanu ko laa taskuru bii xawratam riin waxe ndaka xawraatun wali naa si alsunu saw làmmi Sëriñ Tuubaa daa wax ni bul ci tudd mukk benn ñaawteefu nit bu mu mën a doon ndax na nga xam ne kat am ngay ñaawteef te nit ñi am nañu làmmiñ waaye nag li gën ci ku mu mën a doon nga man ko del jéggale ak a jéllale te yàlla tax ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne kat kuñ tooñ nga muñ yàlla dana la fayul dana la fay jamono jii nag tooñukaay yi bari na lool ci façon yi wax ci façon yu jëf rawatina ci technologie yu bees yi lu ne nit mën na ko ci tëral ngir détruire nit waaye yàlla dong moo mën a détruire nit koo sàkkut bindoo ko andiwoo ko ci kaw suuf boo ne danaa ko fi jële rek juum nga yàlla nu fi indi moo nu fi mën a jële te moo ñuy laajaat ëllëg nun loolu la ñu bàyyi xel loolu la ñu gëm loolu la ñuy dund dëgg ak njub nag kenn munta tee ci lañ fas yéene dund ci lañ fas yéene faatu ci lañ ñaan suñu borom it faat nu ci rey nu ci am na ñooñ nag añaan sonal sa bopp la fitnaal sa bopp teg sa bopp coono yoo xamante ni mënoon nga ko teggil sa bopp soo nangu woon dogalu suñu borom subhanahu wa taala ndax ñaara de ki nga añaane foo xëyee da nga koy gis ci ak yëkkatiku goo xamante ni saw fit day dem doo am ak dal yaa ngi ci coona ngóor si fu mu jaar ba agsi fii ngóor si fu mu génne ngóor si fu mu ne tëll fekk ne déedéet yàlla mooy aji def ji gis nga ki juddu xeesalul boppam de ki judd ci famille boo xamante ni famille bu yàlla yëkkati la defalu ko boppam ki judd yàlla jox ko wërsëg wala lu mu dugg rek yàlla defal ko ca barke mu am ca ndam defalu ko boppam kooku suñu borom moo ko ca def ba ci wootekat yi jëmale nit ñi ci yàlla ngay woote nit ñi di la wuyu di déglu sa kàddu muy def ci ñoom jeexit kooku benn jàmm mënulu ko boppam yàlla mooy ki ko def yàlla loolu mu def nag kenn mënu ko dindi dees la cay xam nga sonal sa bopp fitnaan sa bopp rek waaye kenn mënu ko dindi kon añaan moom ñàkk nangu dogalub sunu borom rek la nun nag noo ngi sant yàlla di gërëm yàlla tey fas yéene di jéggale ab jullit day jéggale ak a jëlale nit na la tooñ nga mën a fayu gu wér boo xamante ni soo fay woon dara du ko jar ci moom nga bës sa xol wal kaazimiina al xayza wal xaafiina xani naas wallaahu yuhibbul muhsiniin loolu mooy as gor loolu mooy ab jullit yonent bi lu muccut Sëñ Tuubaa mucc ci ñu baax ñu mucc ci kenn mucc ci ndax la yàlla jox dafa ànd ak loola te lii may wax dama cay jaar ba jàll moo tax ma xam ko bu wér kon nag maa ngi sant yàlla di jéggulu mbooloo mi fi teew yépp di waa Kër Mbay Faal ak ñi fi julli seen ñépp ku ma ci ameel àq maa ngi lay tuubal te di la jéggulu gannaaw ba ma tuubalee yàlla sama borom subhanahu wa taala di ñaan sunu borom ñi nga xamante ni jógee nañ fi ci jamono yi yàlla jéggal leen te yërëm leen soxna kan sëñ ma ko de bajaan sëñ Babacar Seen ñim li lab ci géej gi ñoom ñëpp ak ñi fi jógee ñëpp yàlla na leen yàlla jéggal yàlla na leen yàlla yërëm yàlla na yàlla doot ci sutura nun ñëpp dolli nu xéewal nun ñëpp dolli nu mucc te yokk suñuy xéewal te defal nu mujj gu rafet ndax mujj gu rafet rek moo mat a ñaan nit loo baax boo gisoon nit nekk ci la gën a safaanu bul ko xeeb de bu ko saw làmmiñ laal de xamoo ndax am nga ci ab cër wala déet lu man di dal nit bul ko ndokk xamoo fooy mujj xamoo ci looy mujj yow yi tamit na gën a sii daaw am nañu fi newoon yor seen ñaari tànk ren benn tànk lañ yore am nañu fi yoroon seen ñaari bët ren si gisuñu am nañu fi doon dund ren jii faatu nañu dangaa defee ni ñooña leen dal ñoo ko teg seen bopp déedéet yàllaa leen ko teg te nun ñii di dund te déegul xamuñu ci lu ñuy mujj xamuñu ci fu ñuy mujj nañu maandu di jëmale ci ñëpp
nit ki boo demoon ba xam ci sa moroomu jullit wala sa moroomu gor ab safaan teg ca sa tànk te yàlla tax ndax kat loolu mooy waral yow yàlla suturaal la ci Sëñ Tuubaa teg ci lii ma doon wax léegi kat képp kuy xott sutura nit yàlla dana xott sa sutura bëccëg ak dara kam kon nag nañuy góorgóor nañuy farloo te bañ a bàyyi xel nag benn doomu aadama bi dox ndax nit ñi li ñu sonal nun ñëpp mooy bàyyi xel nit ñi ku leen bàyyi xel doo ma sa dem de ku leen bàyyi xel doo ma sa dem kay liggéey ca liggéeyam na jàpp ab liggéeyam bul xool ku lay ŋàññi bul xool ku lay tagg bul bëggu tagg bu ragal a ŋàññi maqaafatu sàmmi wa hubbul matxi li sax si yoo jubaani ku la xubxi bëggu tagg ak ragal ko la ŋàññi mooy jural nit ki bépp fitna koo xam ne indiwula ci kaw suuf bàyyiwula fi du la fi jëlee ëllëg du la laaj loo koy bàyyee xel bàyyil xel sa borom bi la fi indi di la fi jële te ëllëg moo lay laaj keneen du la laaj ku dul yàlla amul jaam benn buy dox ci kaw suuf boo xamante ni la ngay def ci sa digganteeg sa borom ëllëg moo la koy laaj wala la ngay def ci sa digganteeg sa borom ëllëg moo la koy laaj wala li nga nekk woon ci kaw suuf ëllëg moo la koy laaj nit ñëpp buñ saxee ci njub nekk ci tey ñaan yàlla mu saxal la ja bu la ci nit ñëpp dee woon gannaaw it nekk ca bul lijjanti seenu woon la gannaaw bul xool ku lay tagg bul bëgg ku lay bul ragal ku lay ŋàññi bul xool ku la jublu bul xool ku la woon gannaaw loolu mooy ak njub loolu mooy aw yoon wi ndax nit ki moom feek yaa ngi bàyyi xel liñ ci say jëf rek bàyyeetoo xel yàlla te su boobaa yàlla balaak nit ñi fu leen neex ñu jëme te ku doyloo yàlla wadis nit ñi nag yàlla doy la wadis nit ñi boo bëggee doyloo nit ñi bàyyi yàlla nag yàlla balaak nit ñi te nit ñi duñ la doy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf. noo ngi nuyu Cheikh Seydil Mokhtar di ko siyaare ci bis bu tedd bi di ñaan sunu borom mott li yéeneem ak i naalam ci liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul te nu ànd koog moom ci gën gaa rafetee ni anam te yàlla defal ko ci ndam ak tawfiq di ko ñaanal kilifay diine yi ci réew mi yépp di ko ñaanal nag sunub Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ku ne xam na taxawaayam ci lislaam yaatal gi ak yokk gi ak leeral gi yàlla na ko ci yàlla defal ndam te defal ko ci barke te defal ko ci tawfiq defal ko ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. li ma doon wax léegi rek yokk sunu cant ak sunu ngërëm cant yu ñu doon sant tey jii lañu gën a sant tey lañ gën a am mbégte tey lañ gën a am tawfiq tey lañ gën a am jàmm noo ngi sant yàlla sunu borom bi moom mi ñuy dëral te dinu tawfiixal te dott ci noonu ay xéewalam yu ànd ak mucc ak sutura su sax dàkk dox nag munta ànd ak gestu dox bu rafet munta ànd ak gestu dox te wéy rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim haadaa wa hum laa yash'uruun wa jaa'uu abaahum 'ishaa'an yabkuun qaaluu yaa abaanaa innaa dhahabnaa وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن